asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu monsieur madame la présidente monsieur le ministre ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu collègue député yi fi nekk. xam naa nag man sama waxtaan ak yow dina neex ndax dangay sama xarit bu ma fonk lool li tax fonkeel gi mooy boo demee ca sama kër joxoon nga ma wëlisu livre yoo xam ne yépp yaa ko bind. waat naa ci sëñ Touba sama kaw armoire laa ko denc. fa ma denc ay yi ma gën a fonk ngir bëgg samay doom buñ màggee liir ko fekk yaa ma ko joxal sa bopp fan yii nag sama xel a ngi ci delloo si waatal la ko nag waaw du ma la ko nëbb yàlla xam na ko nag sama nit nga man bëgg naa la waaye dama laa bëggal dara mooy gis nga ñii fi toog kilifa gële moo ci jàpp rek mais ñii ñëpp dañ laa mere mu tar lii ñu lay laaj daanaka ñoru leen li ko def mooy dafa am ku ñu campagnal def ci listam ci crédibilité am ak kàddoom tax bañ nekk député fii crédibilité am ak kàddoom tax mu fal président de la république ba noppi fal boppam kooku bu njortee ne da nga koo yeb wala ngay xëccoog moom mënoo ñoo neex ak loo doon suma xarit man dinaa la wax dama laa bëggal lu baax. gis nga Ousmane Sonko nit la koo xam ne boo bëggee doon premier ministre wala ku ko bëgg ci yéen na dem jaar fi mu jaar nekkut benn xusma ñàpp guñ fal rek mu toog di imposer ay loi li mu war a def la def ba toog fi mu war a toog. kuy ànd ak moom ci yéen na ko déggal set loxo yi muy woote ngeen ànd ceeg moom kum ci digal nga def ko ba ci président de la république bu bëggee nguuram neex na déggal Sonko parce que nag crédibilité moo fi teg président de la république moo ñu fi teg ñun soo fi ñëwee ba dem kenn waxula ko ay naafeq lañu ñun dëgg lañ lay wax sama nit nga lu ma la yéene yàlla naa la ci jiitu waaye bu ma sañoon liggéey bi ñu la dénk nga di ko def na mu ware te ñun vision lan yor boo xam ne Ousmane Sonko moo ko incarné. soo xamoon nag ñun liñ daj ba nga toog tudd di wuyoo ministre de la république di nga ñu respecté parce que man dem naa kaso te billaahi bu du woon procès parce que du ma mës a dem tribunal dem naa greffe de la faim bañ tàggee ma barke xaadim rasool kon su ma demee ba loolu ma doon ñaq ñu teg ko tey nga ñëw ñi ne la wóolu nañ la te man mësuma recommandé nit ñi def ko ministre te man recommandé naa la yow wallahi al asim ndax li ma ci yaakaaroon mooy diggante Sonko ak Jomaay de ay xale lañ waaye yow mag nga soo doxee seen diggante man dinaa tëdd nelaw mais buñ ne maa yow buy jaxasoo ñu ne ka nga yaakaaroon ne moo koy defar moo ko yàq loolu gàcce la ci man Abdourahmane Diouf waaw sa baay imaam la ku baax nga jikko yu rafet nga yor politique yii bu mu la jaral jenn jëf suñ la naree fontoo di la dugal ci ay lobby dellul senef ga nga newoon daan sa doole ba ëllëgee sa way rafet réew mii mën nga koo jiite ndax sa xam-xam mate na ko waaye ay jëf yu sew ak ay yëfi seytaane buñ la ci xamee loo laajati ci réew mi doo ci jot réew mi nag Sonko lañ teg fi ñu ko teg moom la yàlla àndal ci guddi yi nu toll ko àndut ak moom da ngay sonn kepp man maa la ko wax waaw bu temps bi jeexee wasalaam waaw bu jeexut it ma dolli ci nag lii nga yor war nga cee góorgóorlu ndax dugub bi daaw ja mooy nawetu daaw ba mooy dugub bi ren ji waaw coow lii ci université bi boo liggéeyoon du am waaw merci beaucoup honorable Ndak Thiam vous avez la parole.